تقبل الله منكم صالح العمل، وحقق الله ما ترجون من أمل، وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل، يا رب زينهم بدين يسعدهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوك جلدي ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam noo ngi sant yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin. li tax ñuy sant yàlla mooy bu ngeen fàttale ko ca jamonoy octobre maanaam le 3 octobre defoon naa benn vidéo ci benn jàkka joo xam ne dal bi da doon bëgg a daanoo ñu waxoon ni noo ngi sàkku képp ku ci mën a jàpp ngir ñu defaraat ko ca jàkka jooju nekkoon ci jenn daara. alhamdulillah ci seeni participation tax na ba jàkka ja defaraat nañ ko ba mu mucc ayib alhamdulillahi rabbil alamin moo nekk nii ngeen di gis. jàkka ji ñoo ngi ko ubbi démb ci àllarba ji le 29 la démb ci àllarba ji le 29 mars 2023 alhamdulillahi rabbil alamin mboolem képp koo xam ne jàppoon na ci liggéey bi ba ñu ko yeggale ak ñëpp ak dërëm bu ci waay mënoon a def noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu la jëf joojee. jàkka ji léegi fi mu toll nii alhamdulilah mucc na ayib bu ngeen ko seetloo fii ma leen di filmeel moo xaroon ca dal ba doon waaj a daanoo léegi nag alhamdulilah mucc na ayib ba méngoon ak jamono lool. alhamdulilah mboolem képp koo xam ne def na ci benn dërëm boobee yàlla na ko yàlla bindal tuyaabay ku mel ne ka tabax na jàkka. dërëm boobee mu ci def yàlla na ci yàlla sukkandiku ba tabbal ko ci aljanna moom ak njabootam yépp. mboolem koo xam ne it partagé woon na vidéo ba nit ñu jot ci ba mu àgg fii tey alhamdulilah yàlla na yàlla nangu jëf joojee jépp. alhamdulilah bokk yi jàkka rek la ñu doon sàkku ngir ku ñu ko tabaxalaat ba jàkka ji alhamdulilah lépp mat na sëkk. waaye nag ci ndimbalu yàlla ak nit ñu baax ñi defar nañu jàkka ji ba defaraale ci sax ay wanag yoo xam ni dees na ca mën a waajee ngir waxtu wa defar ci barab yoo xam ne mënees na cee sax jàppoo faf alhamdulillahi rabbil alamin. defar nañ fi ñeenti barab yoo xam ne mënees na cee waajee ngir képp koo xam ne bëgg naa waaj ngir waajal waxtu wa kon alhamdulillahi rabbil alamin liggéey bi mat na sëkk ba démb ci àllarba ji le 29 mars 2023 ci la ñu ko ubbi. vidéo bañ defoon nag doon ci sàkku ndimbal ñu ngi ko defoon le 3 octobre 2022 tey liggéey bi mat na sëkk kon alhamdulilah baye boo ma ne ci diirub juróom benn weer wala juróomi weer ci la lépp mat alhamdulilahi rabbil alamin. yal na yàlla nangu mboolem jëf yi ñu ci def yëpp kenn ku ci def ay ñaan wala ab dërëm yal na ko borom bi tabaraka wa taala nangu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل، يا رب زينهم بدين يسعدهم. ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب واجعل لنا عيدا يجمعنا في جنة الخلد يا ذا الفضل يا ملك.